وسنة خاطبت في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماح الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارا على الذي أعطيته مدادي مزمن مع صفا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومن مدادي قل له ما شاء يا من له أوجه الإنشاء يا ربنا صل صلاة دائرة مع سلام لغداك خيرا على الذي آتيته أغلامي مزمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومن قلامي قل له تبصيرا يا من لنا أرسلته بشيرا يا ربنا صل صلاة نائرة مع سلام برضاك الزائرة على الذي أعطيته خرطاسي بقدم ضمت إلى أوتاسي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ومن قراتيس له خذ الغرض يا من كفاني غداك والمرض يا ربنا صل صلاة راقية مع سلام بالمراد باقية على الذي خدمته قد أخرجت مني عيوبي معا فخرجت سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وقل له بالقدم سرورا يا واهبا وهب للبرورا يا ربنا صل صلاة مسقية كل اصطفاء مع سلام مرضية على الذي أرضيته سنينا مجاهدا مغتربا زنينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وقل له من خدمي ما سرا يا من كفاني موسى واغترا واعصم بوجهك الكريم همري من المكاره وأصلح أمري واجعل فؤادي قزينة العلوم النافعات إنك المعطي العليم واجعل جوارحي أوتان هداك إلى الجنان سالمات من عداك يا ربنا صل صلاة جالبة إلى رداك لعداك غالبة على الذي جعلني لديه كصحبه مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وقل له من أمري فوق المنى وعندك اجعلني سرور الأمنا يا ربنا صل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع سلام لا يزال ناميا مما يدرني جاتي حاميا على خليلك الحبيب عبدك أحمدنا المختار نور جندك وآلي وصحبي ولتجعل جميع خدمتي ردا تنجعل يا ربنا صل صلاة جامعة كل صلاة ذات قهر قامعة مع سلام النور لا ينقطع على الذي به أزايا منقطع
xaala Suleymaan beng aw ka borom Tuuba bismil ilaahi lii de wax yàlla bu leen ma déglu nañu déglu yàlla bismil ilaahi lii de wax yàlla bu leen ma déglu nañu déglu yàlla laa taxsibanna allazina qutiloo yàlla ko wax ca alquraan bu leen xuloo fi sabilillahi teg ca amwaatan bala ahyaa'un inda rabbihim yàlla xam sëriñ Xasan Salaam ma nekkoon njaareem moo dëggal bi aaya kii rekk a jareem lim ñëw ci jamono ma nee su ko lim day dem di dellu si mbiram dëkkoolam ñetti malaaka ya doon lal si suuf si moo leen ñeenteeloon moo raw ci suuf si amma jamiul anbiyaa'i war rusul faqakadun min al ulufi ya rajul amma jamiul anbiyaa'i war rusul faqakadun min al ulufi ya rajul nee na bokkoon na ci faqakadun ba sëriñ Xasan bokkoon na ci jayson ba nit ak juróom ya alquraan ni maale sëriñ Xasan nga ca biir na ngeen ma faale waaye waxul ca kam ca doon ca gaaya de kon ñi féete ko karaw ca gaaya lim ba ca topp ñoo di ulul azmi ku ne gunge na la moo doonoon mbër mi ca jamono Isa ma nga tuddoon sa bu nu gëmoon Seex Asan réew mi imersa wa ma qatalu fekk wa ma salabu la yàlla wax Isa dema ko yóbbu kon nag su lay kañu daaj ca kurwaa ba sëriñ Xasan moom lañu daaj mooy waaja bëri na ñum ko woon lii am na seere sëriñ Xasan mbiram xajul ci téere keroog ba yàlla dee waxanteeg Muusa moo doon garab ga fa newoon cey Muusa alam tara kayfa ca saaru fiili Abra ko waral ñey moo di fiili keroog la war ca ñey ya wuti Makka ngir mabbu ka baga bul sikk sakka wa arsala alayhim teg ca tayran abaabila ku wedd yàlla dayran sëriñ Xasan nee na moom moo leen jiite ci ndigalul buur yàlla masta wuute jamonoy Mustafa rasulallahi salla wa sallama alayhi llahu jam la fa doonoon Mustafa goreel ko ci alali boppam ba far doomoo ko Zayd ibn Haaris la ndegam xamoo ko moo ko waxoon ma nit Sulayma way ko ca xare Mu'tata foofe la faatoo xeej lañ ko jam foofa mu daldi faatu lim ñëw ci jamono mënee su ko lim day dem di dellu si biram dëkkoolam lim ñëw ci jamono mënee su ko xam mënuma ko bind de mbir ya daalam caamala sa silfa teenu jaakaan la yàlla def ruux ga te lii du caaxaan nee na keroog ku ñëw di root ñu tee ko bayaayam ñëw di root si ñu bàyyi ko soxna Zeynabu Jóob ko gaadi yaayam sëriñ Xasan ci kii la dem ci baagam mu root ko yenu ko sotti ci ndaalam ku naan si ñu tee ko man fii laayam soxna Zeynabu Jóob moo denc mbóot ma sëriñ Xasan Salaam man yem naa mbir ma ci diggante ndokku ak Daaru Salaam la jaan dogaale yaayu Seex Xasan Salaam seytaane moo soppeeku jaar ngir lor ko sëriñ Xasan génn dogat ko nee nañu booba ñëwagul ci duniyaa moo ko waxal yaayam leeral ko mbir ya sëriñ Xasan Salaam mbiram ma ne su ko wax ngir ku amul dimbal du déglu ji wax
xel mënu ko xiyaas deramu na am xel waajum janool xam na la ca gannaaw xel yaral xafaaya teg naayinil xal bi loolu la boole dafu wajal bi ku musa def bàkkaar bu tol ni montagne mu daat la koy faral nga daa di kontaan ku nekk barzaq tane ci finna mu wax ko say mbokk mayam yërëy na wax leen la mu jëfoon la ko yóbbeele diggal leen ay sarax ñu teggi tiis wi xudar moo ko nandal ilmu diraaya ak ilmu la dunniya borom wilaaya diraaya lay xamee li ne ci nit ñi la dunni lay gisee la ca gannaaw nit ñi nim lay gisee ni lay gisee malaaka sëriñ xasan tey maa di sak muusaaka waaju mu gis xam na ëllëg fa muy jaari aljanna mooy sa kër bayaa nga naari doom yi dox ci ndigg da daan janoog ñoom muy góor la muy jigéen kii dama yem wafal li rusli alal ibaadi nii la sëriñ xasan rawe ci gaay la ko yàlla xamal newul ci téere kan mënu ko bind sàkkantumaak foore kon nag su lay meng xatmul sa way wi Cheikh Xasan ay biram xajul si way wi bu ëllëgee dinaa feeñal yeneeni mboot yu gën a xóot a xóot kook mënta aske allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ñu ngi jégaluwaat mbooloo mi yépp bu baax mu mel ni taarif bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàng ki ñuy wax Serigne Souleymane Meng moo ko wolofaloon nekk koo xam ne itam ku bëgg Serigne Alhasan Salam la wolofaloon ko nag joxoon ko ma jàng ko boobaak léegi itam mu may soñ ci biir ngir bëgg ñu yëkkati ko daanaka loolu moo tax booba tey ñu nekk ci waaye ñu ngi koy tub bu baax a baax mu mel ni itam dafa am mbokk taalibe moo xam ni daf ñoo joxoon ñaari terrain ñu war koo yëkkati daaree alquran di daaree Cheikhul Xadim di taxfiizil quranil karim wa tarbiyati wa taalimi fi kutubi Cheikhana Ahmad al Xadim liggéey ba nag ñoo nga ca waaye dañuy def mbooloo muñ dem rek yëgal leen liggéey boobee ndax am na ay carte barkeelu yoo xam ni dañ ko yore di ko wecceeku képp ku ci wecceeku ci liggéey boobu lañ ko yóbbu muy taxawal daara jooju kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yépp carte barkeelu yi mu ngi fi képp koo xam ne barkeelu na ci yàlla suñu borom yokk la bu baax a baax a baax ma nga yëg ko ñu ngi tubaat bu baax jërëjëf barakallah tubarkalla taalif bi kawe nañu yortu lool yàlla saa borom mooti lii yëpp xam naa ku bëgg a barkeelu ci carte yi rek carte yaa ngi boo ñëwee nga barkeelu ci bu soobee yàlla sëriñ Yande Gay bismillah mën ngaa yéeg ci kaw bu soobee yàlla barakallahu sëñ Muhammad taalif bi am na solo lool
A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Hadha ilhamul ilah fi ayati wa ufawwidu amriya ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibad. Wajaba hamdul khaliqir rahmani ala ibadihi madal azmani. Wajaba hamdul khaliqir rahmani ala ibadihi madal azmani. Alhamdulillahil badir bil ibad. Summa salamani ala babir radad. فوض جميع العالمين القري سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد فللعلي أفضل